kon loolu yëpp da ko bégale ku sàkku xam-xam def na sax sàkku leen xam-xam donte sax siin la ndax sàkku xam-xam day farata la ci bépp jullit ndax nee na kii sàkku xam-xam buy jël dors bu toogee di jël dors nii ki nga xam ne day sàkku xam-xam nee na malaaka yi fi ñu toll dañ koy ñaanal ngërmande suñu borom kii sàkku xam-xam malaaka yi fi ñu toll dañ koy ñaanal ngërmande suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne borom xam-xam yi moom hal yastawi lazina yaxlamuuna wala si laa yaxlamuuna alxuraan nee na yemut borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne amuñ xam-xam kon loolu yi dafa mat a bàyyi xel mu ne alal la si basara man taalama yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bégal na képp koo xam ne mu ngi sàkku xam-xam di sonnee rek di sàkku xam-xam ndax xam ngeen ne hadis boobu ma nett léegi loolu mbégte la ci képp ki sàkku xam-xam xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu loolu garaat bu rëy rëy la te yonent bi takkal ko ñi nga xam ne dañuy sonnee ci jàng xam-xam te di ko jëfee mu ne kooku nag al Moustapha mooy ku ñu tànn ki Moustapha bu ko arab waxee mooy koo xam ne dañ ko tànn nii ci biir nit ñi waaye xamaguñ ku laab la wala ku set la wala ku nangam la moom daal dañ ko tànn nii rek waaye wal Mujtaba mooy ku ñu tànn ki ba tey nga xam ne ñoom ñaar sëreewuñ benn firi la al Moustapha wal Mujtaba ñaari turam la rek mooy ku ñu tànn ki wal Mujtaba ak ku ñu tànn ki waaye al Mu'alla mooy ku yàlla kawel ki mooy ki gën a kawe ci bindéef mooy ku ñu kawel ki yàllaa ko def nu mu mel wa innaka la ala xuliqin asimin nga xam ne kaweeg jukko ci la ko yàlla taggee nga xam ne kawe goo xam ne bu fekkoon ne asamaan la moo nekk ca juróom-ñaareelu asamaan ba nga xam ne kenn mënta romb juróom-ñaari asamaan la borom xam si di wax rek kayfa tarqa ruqiyukal anbiyaa yaa sama an tawlaka nga xam ne asamaan ak juróom-ñaareel benn kenn mënta dem ba tim ko kon nee na yonent bi boo koy misaal noonu rek la mel ci moromu yonent bi moo tax mu ne al Mustafa mooy ku ñu tànn ki wala Mustaba ba tey ci turale mooy ku ñu tànn ki al Mu'alla mooy ku ñu kawel ki yàlla ko kawel def ko nu mu mel mooy ku gën a kawe waaye salaatu googu wala ali moo koy waa këram wala asaabi ak saabaami yaa man yow yàlla mi nga xam ne xalaa da nga rànge say ngëneel maanaam da nga takkaayal sooy jàmm ràng ko ak ngëneel xalaa maanaam mooy léegi-léeg dafa am lu ñuy wax taxliya ak taxliya ci wàllu tasawuf maanaam yàlla balaa lay def taxliya mooy ràng la ay ngëneelam da lay defal lu ñuy wax taxliya mu ngi mel ni koo xam ne dafa tilim nukk ñi sang ko ba seet wicc solal ko yëri bees takk diwal ko laalal ko parfum noonu rek la mel boo ko doon misaal léegi-léeg nag bala ñu lay mën a defal taxliya dañ lay defal taxliya mooy fóot sa bàkkaar yi ba mu set wicc doog lay defal nag mu ngi mel ni ndab loo xam ne tey boo ci doon def ñam fokk nga raxas ko ndax boo ko raxasut boo ci defee ñam kenn du ko lekk wala ku ko lekk sa xel mi teey waaye nag boo ko raxasee ba mu set koo ko taajal dana ko mën a jëfandikoo te du yëg ne ndab lii darañ ci kon nag nit ki balaa ñu koy defal taxliya wala balaa ñu koy defal taxliya mooy di ko ràng ay ngëneel dañ koy defal taxliya ràng ko ba mu set wicc ci ay bàkkaar yëpp ay tilim ay lépp day dañ ci moom boo defee dañuy daf koy defal taxliya ràng ko ay ngëneel waqaadani illahi bi taqali min baxti ma xasaba bi taxali ca matlul faw seen nee na gannaaw bi nga ma defalee taxliya ci nga ma wommatal say ngëneel dal di ma koy ràng nag defal ma taxliya kon nag mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne xalaa yaay kii rànge say ngëneel te yaay ki ma rànge yaay ki ma takkaayal say ngëneel wa habliya taalifa wa tafhima wal yumna fi kulli bi ibrahima mu ne yow sunu borom waxab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma a taalifa ay taalif wa tafhima waaye nag dégg leen ñoom taalif ya nag ma may ay taalif yoo xam ne dama koy def di ko taalif taalif yi nag mooy di ko jëmee ci yonent bi di ko jëmee ci yow di ko jëmee ci alquran taalif yi nga xam ne yooyu rek ci lay jëm di ko jëmee ci wàllu xam-xam moom lay ñaan nag suñu borom may ko taalif ndax nit dana taalif te moom mi ko taalif sax du dégg taalif loolu day am na ñoo xam ne da nga bind ab téere fekk téere bi bind nga koy bind ci ay xaal la di kii waaye des nga ko déggeew am na ñoo xam ne sax binduñ ko waaye yow mi ko bind ñoom ñoo la ko gën a dégg kon loolu day am ci nit ñi mu ne nag maye ma ay taalif waaye nag dégg leen ñoom taalifa ndax mbir mu ne dañuy wax ne dégg moo ci ëpp solo ndax yonent bi dafa wax ne man yuridullahu bii xayran yufiqhu fii diini yàlla bu namee ci nit aw yu da koy déggloo ak diin kon nekk nit dana jàng téere yëpp wala mu bind téere yu bëri waaye du ko dégg kon dégg rek mu am solo moo tax ki la gën a dégg kooku moo la ëpp xam-xam nit mën naa jàng benn téere yow nga jàng junne téere moom mu gën laay dégg masala kon noonu rek la mel mu ne wax maa ngi la ñaan nga may lii ñaan ma a taalif ay taalif wa tafhima ak dégg taalif ya waaye wal yum na ak barke wal yum na nga barkeel fii kulli sama lépp bi ibrahima ci barke suratul ibrahima ab yonantu la saar la woo xam ne mu ngi bokk ci saari màkkatal mukarrama yi bu dee riwaayatu warsa
54 laaya la. bu dee riwaayatu Hafsa la 52 laaya la. wàcc ci saari Makkatul Mukarrama yi la. saar la woo xam ne da ciy nettali ci Ibrahima lu bari mi ngi dalee alif lam ra kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila noori bi ismi rabbihim ila siraatil aziz waaye da cee nettali xisatu Ibrahima yu bari ak ñaan yam doon ñaan ci Makka. alhamdulillahi lasi wahaba lii alal kibari ismaila wa ishaqa inna rabbi la samiu daay di cant yàlla mi nga xam ne moo ko may ishaqa may ko ismaila nga xam ne mooy ñaari doom yooyu mu cee cant yàlla nga xam ne da koo ñaanoon suñu borom may ko nga xam ne Ibrahima bokkoon na ci ñaan yem ñaanoon mooy suñu borom yónni ab yónnitu ci dëkk bi te mooy yónnitu yàlla Muhammad rabbana waj'alna muslimayni lakka wa min suryatina ummatan muslimatan lakka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan nga xam ne moo ñaanoon yónnent bi suñu borom yónni ko fii ci Makkatul Mukarrama nga xam ne ñaan yu bëri ñaan na ko ci Makka boo gisee Makka ni mel yëpp ñaan ak suñu maam Ibrahima la suñu borom nangu moom la dégg nangul ko boo demee ci Madul Fawzayni gis nga Sëñ Tuubaa nga koy indi noonu ci tarjumaan ji laataa ngay dugg ci biir xasida yi ci dëgg-dëgg woyi loolu yëpp ñaan ak suñu maam Ibrahima yoo xam ne ñaanoon na ko ci Makka waaye lépp rek suñu borom nangul ko nga xam ne gàntul ko ci dara loolu tax mu doon xaritu yàlla ndax suñu borom natt na ko ci alalam natt na ko ci léppam doomam natt na ko ci mboolem lépp lu ñuy nattu nii rek suñu borom natt na ko waaye mu muñ dellu ci yàlla moo tax suñu borom defal ko loo xam ne defal ko kenn moo tax suñu borom def ko muy ilimaan kon nag mu ne wal yum na fii kulli na nga barkeel sama lépp maanaam mbiram Sëñ Tuubaa lépp barke amul lu barkewul waaye nag na nga ko def bi Ibrahima ci barke surtout Ibrahima mu ne wasal yàlla nga dolli xool yaa qaxaaru yow yàlla mii notaakoon bi qaxaaru mooy ku not lépp moom nga dégg alquran ne wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi yàlla dafa not ci kaw ay jaamam waaye boo déggee yàlla dafa not ci kaw aw jaamam maanaam nekku na da doon bëreeg ñoom ba not leen wala da leen fee fekkoon ëpp leen doole not leen déedéet yàlla tàmbaliwul fenn tayemul fenn bi fi dara nekkul itam moom moo fi nekkoon amul fu mu tàmbali amul fu mu yem yàlla mooy ku not lépp huwal waahidul qahaaru kenn la ku wét te soxla ku ko wéttal te mooy ki not lépp kon nag wasal yàlla nga dool xel yaa qahaaru yow notaakoon bi wala tasulimi te nga dolli wóolu alal la si ci yonente bi nga xam ne yejloo dana dàq bi xëlla mii ci sama xalima gi sama xasidi gi ci tay suransir addu ja lëndëm kéeféer dégg nga Sëñ Tuubaa wax nee ne sama xalima yi day dàq ci lay yonente bi di dàqee di sànni li nga xam ne mooy ak kéeféer ak lëndëm mu weddi yàlla yépp kon xasida yi tëqoo ko dana tax ñu ne kii soobu na ci yoonu lislaam comme Sëñ Tuubaa nee na alal la si yejloo du jaa bi xëlam yi yonente bi salaay salaam ci sama xalima gi ci sama xasida gi ci lay dàqee lëndëm la na bu ko waxee mooy sulumaatu rek allah waliyu la sin am na yuxu jow mina sulumaat ila nóori wala si nekk fa awleem tàqoto yuxu jow mina nóori ila sulumaat kon seytaane moom day génne nit ñi ci leer ak gëm yàlla di leen yóbbu ci lëndëm ak kéefar kon mu ne alal la si yàlla nekk yontu mi nga xam ne yej loo dana dàqe bi xalimi ci sama xalima gii may bidee te muy tay sonaa si la ci jublu muy xasida gi ndax turu xasida gi la waaye nag addu jaar li nga xam ne mooy lëndëm ak kéefar mu mel ni yonent bi dañ ko laaj waaw kan mooy turam léegi nag mu indi ñeenti tur ci xabu bayri rek mooy al murtada al aska al musaka al atqa yaa man bi jaahi fa taxtaratqa mu ne yonente ba al murtada mooy ku ñu gërëm kii may wax ne ci sama xalima gi sama xasida gi ci lay dàqe la dem mooy ku ñu gërëm ki waaye al aska mooy ki gën a sell yàlla mooy ki ko sellal al aska mooy ki gën a sell waaye al musaka mooy ku yàlla sellal ki al aska mooy ki gën a sell ci mboolem bindeef yi waaye al musaka mooy ku yàlla sellal ki waaye al atqa mooy ki gën a ragal yàlla bindeef yépp yonent bi ci gën a ragal yàlla mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne bi jaayi ci dara jaam fa taxta ci nga teqalee ratqa li nga xam ne dafa taq woon taqalant woon loolu nag bu bëgg a xam da ngay dem ci alquran fi may waxee ci suratul anbiya na awalam yaraw anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fatahnahuma wa ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun suñu borom bi mu bëgg a bindi nit ñi asamaan seeg yépp dañoo taqaloo woon asamaan dafa taqaloo woon waaye suñu borom bi mu bëgg a sottal bindi ci coobareem ji la ko soob ci kaw suuf dafa teqale Sëñ Tuubaa nee na loolee yàlla def muy programme bu rëy boobu asamaan seeg suuf taqaloo yàlla teqali ko ba nga xam ne am nañ distance bu yaatu nee na loolu bu ko defee ci dara yonent bi ci la ko defee moo tax mu ne yonent bi al murtada mooy ku ñu gërëm ki al aska mooy ku gën a sell ci bindeef bi al musaka mooy ku yàlla sellal ki al atqa mooy ki gën a ragal yàlla ki yaa man yow yàlla mi nga xam ne bi jaay ci dara jàmmum yonent yi fa tax ta ci nga teqalee
ratqaa li nga xam ne moo taqaloo woon te mooy asamaan ak suuf dañu taqaloon yàlla teqali ko nee na Sëñ Tuubaa ne programme bu réy boobu nag suñu borom ko teqalee ci darja yonent bi salaay salaam kaanataa ratqan fa fatahnaahumaa di ñaan yàlla defal nu dégg ak topp wasalaamaaleykum